في صفا بيوم بار الوفا ما زها بالهنفا بهديه المهزم أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba ñu fas yéene dikk ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi nga xam ne da ko doon dajale ci waxi sëriñ bi muy téere yu takkoo takku yu am njariñ lool nga xam ne ci làmmiñu wolof la koy leeral ngir mu gën a mën a jariñ mbindeef yépp di ñaan sëriñ bi dolli koo sàmm dolli koo taxawu dolli koo wiral ñun ñi itam di ko leeral ci kàddu yàlla nañu ci sëriñ bi defal tawféex nangul ñi liggéey bi ba mu yegg fépp ba ñépp man cee jariñu képp koo xam ne diglu nga ko yàlla na doon sa njariñ àddina ak alaaxira doon sa pajuk aajo àddina ak alaaxira di fas yéene jiital téere bi nga xam ne mooy garabug Tuuba di ko leeral ci kàddu ci làmmiñu wolof ndax mbindeef yépp man cee jariñu xaaj bu njëkk bi lañuy door di ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawféex sëriñ alxaaji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ القديم الغائل سلالي إلى جنات باخ توسعت وكلي وما لي سان حام مسسس ما اخترت ورديت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين عونك يا معين وبك نستعين barkeb Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu dama fas yéene di leeral sama kem kàttan di leeral bu baax li ma xam lépp ci biir waxtaani Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu ci téere bii di sàkku ndimbal bu baax ci sunu borom subhanahu wa taala mu mottali ko te barkeel ko ci barkeb Serigne Touba xaada lahu llahu maxtaara lahu kon loolu mooy tàmbalib téere bi mu ñëw ci nettali bu njëkk sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi mu toog fa ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi mu duggee fekk ca biir ab naar bu am daraja xees lool sikkim bi gudd lool mu rafet lool sëriñ bi ne ko nuyul kii mu nuyu ko sëriñ bi ne ko mën ngaa dellu mu dellu ab diir sëriñ bi woowaat ko mu dikk fekku fa naar ba te xayma bi benn buntu la am te fi la toogoon te it kenn romb ko fi mu xaw a jaaxle sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu ne ko xam nga ki nga fi fekkoon kumu mu ne ko déedéet Mbàkke sëriñ bi ne ko sayyiduna Xamsatu la radiyallahu anhu dama ko soxla woon woo ko li ma ko doon doyee nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne amee woon na ko ci xare bu mu mas a xare mu jox la lépp te nangul na ma ko kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar siiw na yàlla nañu yàlla gën a dimbali ci liggéeyal sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu te ànd ak yar ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee am lépp waaye ñu xam ne sëriñ bi kenn mënta ànd ak moom ku dul boroom yar bokk na ci ab yar fa mu la yemloo ak taqoo la mu lay tànnal ci waxtu wu nekk ndax bu ñu seetee sëriñ Xamsatu yàlla na yàlla yokki leeram bi sëriñ bi jógee ci géej gi bokk na ca la maam Ceerno wax sëriñ bi ñi nga ma booleeloon moom laa ci gën a am yaakaar ba tey war nañoo xam ne jëmm yi faatuwuñu danañu mën a ñëwaat àdduna bu wér wala taxsibanna alladina xutiloo fi sabilillahi amwaata
ba tey ci biir nettali bi da nga ca xamee bu wér màggug sëriñ bi ndax gis nga ne daa wax ne dama ko soxla woo ko kon saxaaba yëpp radiyallahu anhum noonu la ñu mel ci moom xëy na li tax mu woo sëriñ Seydina Amsatu radiyallahu anhu mooy li ñu nuroo aw tur ba tey ci loolu ngay gën a xamee nettali boobu yi muy wax ne fu ñuy jàngee xasaayidam yi maa nga ca seen biir ndax gis nga Seydina Amsatu ni mu teewee fii te génn àdduna lu mat junniy at ci diir boobu wallahu aalam